aleykum nekk asalaamaaleykum mbokki Touba Richard Toll ñoo ngi fii ci Touba Souss tool yi sëñ Touba yi nga xamante ni moom lañ fi doon bay pël yi gis ngeen tey jii ni ñu xëyee tool bi ñu waree góob ñu ñëw dugal fi nag yi gis nga seen nag yi ni mu toll ñu xëy dugal ko ci tool bi machine ceeb bi dafa mujj taxaw ngir pël yi nii nu def tool bi lii nag ku ne xam na ne ak tooñ la wax dëgg yàlla te fii ne réew mi nag comme dafa am yoon ñi ngi woo yoon mu def liggéeyam ndax wax dëgg yàlla murit yi bëgguñu cee duggin wóob ndax ku ne xam na ni day wax dëgg yàlla ñun ñi ñu ko def bu duggee ci fajal sunu bopp day lu ne mën naa xew bala noo fajal sunu bopp nag nanu état fajal ndax lii ku ne xam na ni jaaduwut nit ñu jël ay millions investir ko ci àll bu toll nii di fi bay tool yoo xamante ni lu ñuy liggéeyal Serigne Touba la ngir liggéey Serigne Touba yi ci dëkk bi ñuy tabax jumaa di tabax daaray alxuraan di liggéey yu toll nii ci dëkk bi bay sunu tool yi ba mu toll fii pël yi ñëw di ko sàmme nii wax dëgg yàlla lii ñaaw na lii jaaduwut ku ne gis na nag yi lii nu tool nii lii tool bu dugg lan moo fay des sëñ bi lii tool bu dugg lan moo fay des lii ak tooñ la wala lu mu doon. lii moom c'est n'importe quoi. waaw léegi nag état la ñuy woo ndax lii état moo ci mën a wax ndax taalibe yi nag mën nañoo fajal seen bopp de waaye bala ñu cee def dara dinañ wax autorités yi ci dëkk bi ñu wax ci lii ba xam lan moo ci solution ndax wax lii mënuñu koo bàyyi mu sedd nag. waaw ndax lii ñi ko def ñoo ko tey bàyyi ba machine bi taxaw ne di góob ñu ñëw dugal seen nag yi ci biir tool bi loolu xam nga ne ku ko def yaa ko tey. wallaay léegi sëñ Modou li nga wax loolu wér na ndongo daara yi fii ni ñu sonne ci ruuñ mi. waaw njaq ci def ci lépp. waaw tey joxe addiya day def lépp ngir rek jëmbal kër sëñ bi lii xam nga ne lii kenn xamul lu mu toll. waaw baax na. lii kenn xamul lu mu toll laa la wax nii.